ba Malik tudd na ko ca Ndar ja nee na Ndar la gane àdduna moom Cheikh al Khalifa kon nag alimma ala xayri aljazirati innaha raat qablu qutb alyawmi fi mahdihi tifla ne wàcc leen Ndar il bi gën ci il yi ndax moo gisoon ki ngeen di wooye xut bu tey moo ko gisoon ba muy liir tëdd ci bersoom alimna ala xayri aljazirati innaha ra'at qablu قطب اليوم في مهده طفلا رأت في أبي بكر صبيا ممنعا فلما حوى 10 رأت طفله شبلا